Lala,
ngeen wax ak ñun eh nu ma la xam lu doon bu ma leen rombaté ba ngeen amati ci man accès dama leen kill Yen ma légui xamé wu na ndiaba yi hein ah yen ngi xaw ngeen dé yen xaw ngeen dé yen ma légui xamé wu na ndiaba yi ay la ma jëgité wa nga fo ni ndaw si du goor